mais xam nga ñun assurance bi def mooy assurance bu simple boo xam ne c'est moins cher assurance bu simple moins cher mën na couvrir protéger mbër bi durant le combat xam nga am na dossier bu ñuy defaat bu fekkee ne am na ay problème lu ñuy wax rapport d'accident rapport ba arbitre na ko def CNG dina ci teg beneen rapport bu ci def licence mbër ba dem ci manifestation bi feuille de combat bi ci dem programme bi ciy dem ak aussi nature accident bi loolu yëpp dafa am soit dafa am ci affaire mais mbër bi mun na assuré boppam mbër bi mun na assuré boppam dañ ci assuré dafa ko assuré wu ci sama combat bi nga xam ne am naa ko tel contrat bi du tel au tel yéen ñii ñëpp seen oto su ñu ko assuré assurance ñu dafa ma 1 mois dafa ma 2 mois dafa ma 3 mois dafa ma 1 an dafa am nit aussi la même chose même booy tukki da ngay dem assurance personnelle individuelle loolu la nga dem nga dagg assurance bu fayee ku la ko nga fay nga dem dagg sa assurance mbër mun na loolu mais loolu assurance boobu xeet bu assurance bu ñu ko koy defal yéen ñii wala ñoo ko mës seen mbër yi wala suñu mbër yi dana metti ba am na mbër yoo xam ne bu ñu amee combat ñu mën a fay assurance ndaxte boo seetloo mbër yi léeg-léeg ñu dagg ay 2000 francs ay 1000 francs xam nga boo fekkee ne dina dagg dégg wala ba 5 soo def assurance bu nga defal bu fekk 5000 francs pour que nga dem bëri mais bëri yi war nañu mën a seen assurance bopp même sax boo doon mbër sax yow en tant que père nga am yow da ngay def assurer sa kër assurer sa magasin assurer sa oto sa lii sa la extra yooyu c'est la même chose mais bii gëm nañ ne moo ci gën a yomb mbër mi licence jël licence par exemple 1000 francs mun na ci assurance jël wala 2000 francs loolu moo tax tey am na ñu bëri man bëggoon naa ñu ne par exemple ñu ne mbëri bu ñu xamante yenn combat yi ñu assuré wu ñu ko def su ko waxee 1 mois wala 2 mois pour que seen couverture assurance def bu ñu bëggee loolu aussi mën nañu ko def assurance mën nañu doon forfait boo xam ne mbër mi mooy choisir bu ko neexee mu def mais li obligatoire mooy la licence bu fekk assurance boo xasee ba nekk assurance même yoon saa ko am ne combat ñu jël ci la ñuy jox assurance gis nga bordereau yi ñu jox assurance chaque vendredi maanaam suñu bëree dimanche le dimanche je day ñëw fii CNG mu jël bordereau yëpp amul naan ay ma ne xam na combat yëpp ñaan la xam na auto yi parce que dañ koy bind mu ñëw njàmmi calculé lépp jox ko mu signé dañ jël xaalis loolee foo ko ñun ñëpp ñu xamoon ndaxte loolu mooy assurance aussi assurance dafa bëri trop ay façon yi ay ndaxte xam nga le promoteur sax am na indi assurance moom ne da koy jël pour assurer manifestation alors Kagoulé naka la ñuy identifier xam nga Kagoulé kenn ko identifier munoo ne Kagoulé ñëwoon mu réeku te xool ko yow la part d'accord avance mu daggal affaire dem non c'est pas ça c'est-à-dire que li nga nekk ci jàngat yi nga xam ne kii kan la loolu mooy dëgg Kagoulé warul dugg règlement moo ko warul dugg soo doon sa mbaxal da nga kaala wu et tout ça amul problème mais pour mais complètement kenn xamul kan naka la non loolu am na ñoo xam sax dañuy ñëw mais dañu ko ragal sax am na yenn kat ñoom ñoo gisee ko dañuy ragal te ñun ñëw na pour ragal loolu am nañu toog si télévision di xool dañuy ragal ci kii buñ damaa ñu toppee rek kii non lamb neex na set boo xam ne il faut que bu fexe bi lépp lu waaye di gis ci lamb ji rek mu neex wala bu rafet loolu dafa am solo. alors manager bi maanaam waaw moo ko doon sax mu ne bu fekkee ne manager def na faute pour que mu tàggale ko mbër mi mais loolu xam nga nekkul ne mbër mooy tàggale ko ak manager écurie bi mooy tàggale ko ak manager c'est l'écurie moo délégué woon moo ko ne yow yaa may teewal yow yaa may signer contrat yow yaa ma utal ay combat yow yaa may nii naa écurie bi bindoo pour que kooku teewal pour nga xam ne kii vraiment def na faute moom mënuñu ko jéggal day bind CNG da ko bindee woon na ko jiw la mu bindee na ñun kat kii nii dañ koy wax pour lii ak laa bàyyi dafay jalgati pour dañoo ànd ak moom bëgg nañu ngeen jàppale ñu ñu tàggaloo ci jàmm salaam CNG après si xool ko bu koy remettre su koy continuer mais amul ne mbër bi ne ko non bàyyi naa la et cetera yooyu c'est li gis nga bu bëri nag mooy léeg-léeg gis mbër maa mosuma doom
bu commencé dara newu fa dara ànd nañu jàpp ci équipe jàpp ci yooyu mais commencé par grand combat yeneen millions yaa ngi teew rek ma ne ko non man su ma loolu dama koy jël et cetera yooyu non parce que loolu mooy protéger manager protéger écurie bi parce que écurie kàddoom tant que xale baa nga fa moo gën a fort kàddu wàññi ko nekk fa loolu mooy dëgg association yëpp noonu donc loolu aussi ñu xam loolu accès président écurie yi ci arène bi loolu bind nañ ko donc promoteur mën nañu même bu fekkee ne sa bëgg bëriwul loolu ci appréciation promoteur la promoteur moom moom loolu parce que moo dëgg laa moom moo dugal xaalis moom moo xam lan la ci def ñaar ko bu fekkee ne am na comment ça s'appelle encore président écurie bi bëri bëriwul cërëm la moom xam ne kii la waaye loolu amul problème mais nag bu ñu xool promoteur bi dafa nag président écurie yëpp manager yëpp promoteur yëpp ak mbër yëpp ñu leen bàyyi loolu bu ñu ko defee bu ñu daanoo ñu dañoo seen moom ñu daal di parce que loolu bu gën a promoteur bu tëggee bu xaalisam yóbbu ci këram sawar ñëw Dakar loolu amul